Diakhaté ñu gën ko xam ci rue Moustapha Diakhaté dina dem fi nga xamné bi moy prison koko di Moustapha Diakhaté ginaaw biñ ko dalé fa nga xamné bi moy ci diwanu setibi ga wax juré ji nga xamné wax nako dal di koy tumal ki nga xamné bi moy président de la République Bassir Diomaye Faye né na katasu li di ensemble national xamone nako bu yagg xamone tamit bis ba nga xamné bi ci lañi amal li nga xamné bi moy élection législative yoyele ba tax nak mu dal di koy wax ñi nga xamné bi ñoy farandom yi di wa passé ba tax nak wa passé dal di am majorité ba nga xamné bi mom lañ am fa nga xamné bi mo assemblée nationale mu nek ay touba yu ri yo xamné bi ki di Moustapha Diakhaté wax nako te tegu ko fenn nak tax nak ñu dal di koy convoquer koko di Moustapha Diakhaté nak bu démé bu moytu nak fa nga xamné bi fa lay mujjé yi moy garda bi ndax koko di Moustapha Diakhaté wax ja nga xamné bi wax nako dara da ca nikut li nga xamné bi mom moy deug ndax koko di Moustapha Diakhaté nak la nga xamné bi mom la tumal ki di président dañé nak ñi di ay farando muy wa passé fu ñom nak da leena mbégar fago manaka dal da leena joxal am baqou ci li nga xamné bi moy li di walu élection législative yi nak daf leena wax nak bis ba nga xamne bi ci lan koy tassak bis ba nga xamne bi ci lan koy daldi amal li nga xamne bi moy législative neena nak parti yi nga xamne bi mom mo do nek ay kujjey politique lu ci mel ni coalition bi ni samu sa kaddu neena nak ñom wa passif lañu andal neena nak ki nga xamne bi moy Macky Sall tamit dafa and ki nga xamne bi mom moy wa passif nak neena nak def na len lu ne ngir ki nga xamne bi moy president de la république Bassir Diomaye Faye daldi falu mu nek ay wax jo xamne bi dal danaka tegewul fenn te wax yu melni nak dafa commencer nak di law ci li di Sénégal ku way neex dal nga tok fa nga tok dal di fente say wax num la neexé nga dal di koy fente dal di koy tumal ki nga xamné bi moy président de la république wala ki nga xamné bi moy premier ministre wala keneen ku man doon ci leader yam Sénégal lool nak da fay wara jex tak ba ku ko wax rek ñu dal di lay japp dal di def ci li nga xamné bi moy kasso bi bu ëllëgé nak di nga xol la nga xamné bi mom ngay wax ba lañ koy ngay sa kimi